asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma ñaar fukki fan ak ñett ci ramadan muy weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñeent ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na yi ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo ñaanu bis bi yow sunu borom yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak àllaaxira yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar xadisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla sunu borom ak i malaakaam ak ñun asamaan ak ñun suuf ba ci yam wi nekk ci am paxam dañuy ñaanal koy xamal nit ñi aw yiw xadis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatahu wa ahla alsamawati wal ard xatta annamlata fi juxriha wa xatta alxuuta la yusalluna ala muallimi nnaasi xayr rawahu Tirmidi. waxtu julli suba waxtu dana tàbbi 5h39 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tisba 13h34 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñeent takkusaan 16h34 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent timis 19h22 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar gee 20h33 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h54 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent di soo 19h18 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd 5h31 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn waxtu dog wi 19h22 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin